ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. comme ñi ko jiitu niñ ma ko waxee muy sëñ Habib ak soxna Fifi lu ñëpp xam moom loo ci wax da nga koy gàttal ñëpp xam nañ situation bi Sénégal di dund muy situation bu difficile ndax bi muy ñëw fii képp kuy sama am di jàmm wala nga sama mbokk woo nga ma ne ma boo demee aéroport ñu jàpp la ñëpp waaye may xamal nag ne fépp fu ñuy woote pour libérer Ousmane Sonko wala libérer détenu politique yi même bu may egg di leen fekkee man dinaa dem moo tax tey ma ñëw fii ànd ak leen combat bi mënumaa ñëw nag te waxuma leen situation bi Ousmane Sonko di dund ndax démb bu soxna ay dem boo leeral na ci lu bëri may xamal ne li mu wax métti na ci xol loolu waaye mooy dëgg Ousmane Sonko nekkul ci jàmm encore une fois Ousmane Sonko nekkul ci jàmm ndax ñim jàmmaar loolu liñ ko gën a yéene li ci gën a tuuti mooy ñàkk bakkanam ndax koo xamante ni benn déli la am mooy opposé wu Macky Sall pour jëlee ko fi pour defar réew mi tax nañu teg ko liñ ko teg lépp kon jàpp naa ne ñun ku ciy reetaan wala nga ciy xàqataay yow xamoo li ngay reetaan lan la ndax Sénégal dafa nekk garaan trop xëy na ngañ dem ba turi lañ xam ak Maada Ndour mais ñi exilé wu kenn xamu nu mu toll kenn xamu ko te ñu ci bëree bëri ay responsable lañ di ay père de famille te sàcc ñu fenn ñu rëyuñ nit lenn lay mooy seen yéene mooy teg Ousmane Sonko ci bopp réew mi ñu leen di xoqatal tey jii man mii di wax yow ku nekk yaa ngi may wanaa bu tegal si tànk Sénégal mais insha allahu rabbi gannaaw suba dinaa ñibbi dem màggal bi ñu may jàpp ay dëkk yóbbu ma dinaa dem ndax man du ma dëkk ci réew mi may xoqatal may ko nangu loolu dee wuute ko moom insha allahu rabbi kon na may xamal nit ñi nañ gën a préparé wu te xam ne combat bi gagné nañ ko ba pare tiitaange boo leen am ñoom ñoo ñu gën a tiit fop ndax njaaxu bi ñu def ci réew mi tax na tey seen xel dala tul moo tax tey lii ñu def nii mais li ko Macky Sall li ko Ousmane Sonko waxoon rek laa koy fàttaliwaat mooy Macky Sall jeexal na ba pare à partir de 2024 dinañ am président bu tudd ren mais doo tuddati Macky Sall te lépp lu mu def ci ay ñaaw def dinañ ko topp insha allah rabbi kon may xamal ne Ousmane Sonko moom newul ci jàmm Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni woon na ay ndaw pour wax ko mu arrêté grève de la faim ñi demoon biñ njëkkee dem gisuñ ko woon mais biñ demee gis ko ñoom ñàkkoon koo gis lañ ne moo leen gënal effectivement muy dëgg ndax ku toog ñaar fukki fan ak nangam lekkoo naanoo wax dëgg yàlla dina def jeexital ci sa yaram mais encore une fois Ousmane xarawul ndax ab jullit la ñun ñi kenn gënu ko jëlee ko jullit kenn gënu koo xam lan la diine wax ci xaru mais day résister ndax képp koo xam ne di l'islam daf la digal ne buñ nangoo nangu sa boo yore sa alal bandi nar laakar nangu ko boo xeexee boo ñàkkee sa bakkan da ngaa jihaad kon Ousmane lii mu nekk jihaad la ko jàpp kon nit ñoo ko war a accompagner ci jihaad boobu mu nekk kon may xamal Macky Sall ne réew mi moomu ko doonu ko ci ndayam doonu ko ci baayam Sénégal moo ko mag te bu doon réewum roi mi dafa mës a nekk buur ndax amul benn maam mës a nekk buur Sénégal kon démocratie moo ko permettre ñoom faa nekk suñu président de la kon démocratie boobu il faut que mu respecté ko may xamal ne ne à partir de maintenant waa Europe war nañu gën a mën a takku taxawaay ndax jamono ji ñoom rek ñoo mën a sauver Sénégal ndax Sénégal kenn ñi mun saqat wa ilaa nga tudd Macky Sall ci public boo ko defee sax jàppale ci kaso bi ngay fanaan kon ni Iran étranger yi nekkoon bitim réew ni ñu sooy woon Iran jàppale ne étranger yi nekk bitim réew war nañ koo mën a sauver Sénégal kon war ngeen gën a mën a nekk benn di woote ay manifestation yoo xamante ni waru leen ko dagal à partir de maintenant kon loolu maa ngi gën a sonn pour su ngeen gën a nekk benn nga xam ne combat bi lenn rek moo war nekk seen objectif mooy lu libérer président Ousmane Sonko jëlee Sénégal ci loxo yi mu nekk jox ko ci loxo yi mu gën ndax yéen ñii ku ci sa bopp taxoon a jóg lii doo ko woote ndax combat bi seen intérêt personnel taxoon a jóg ñëpp bàyyi leen wa ilaa dese woon kon boo leen demee ba ci moment yi woote lu mel nii dañ leen di sant di leen gërëm xam ne parti bi yëpp kontaan leen tey bureau politique ku ci mënoon teew fii di nga ko fi teew xëy na man la sama tànk waaye fu mu mën a ñëw tey jamono xatal na lool ndax ñi ngi waaj màggalu Tuuba di xamal ni ñëpp ne incha allah rabbi combat bi nañ ko gaye amul lu ñu war a tiit amul lu ñu war a jaaxle Ousmane Sonko yéen yi amoon ci moom ku dul yàlla mënu koo teree mat ku dul yàlla mënu ko teree yéen ji mat muy teg ko ci bopp réew mi 2024 loolu lañ ko ci gëm te xam ne dara weesu ko ndax Nelson Mandela rek ne résistance na ñaata at ñu tëj ko Abdoulaye Wade 26 ans opposé wu na ko kon Ousmane Sonko lii ko dal ñun ñëpp xamoon nañ ne mën na ko dal te moom xamoon na ko te mën koy dund ngoram ak dignité kon ñun ngor googu mu am ñun bu ñu gën a gore kon na xam ne Macky Sall insha allahu rabbi 2024 du fi nekk président te li mu bëgg ci Ousmane Sonko du am te ñun li ñu bëgg ci Ousmane Sonko dina am